àndandoo baa di jub taxaw sa kaw ñu sant maam jaara ñu yëpp booba maa ngi yëpp jub taxaw sa kaw sant soxna jaara yëpp nga dund tee ba yëpp mu tam la doon
ku bayul nga bay ku bay jox la nga bay baakul nagul ba nga dem seen bet baakul nagul ba nga dem seen bet Seex Muntaxa dajal sa baay faal yi ñuy setal dëkk bi defar dëkk bi Seex Muntaxa dajal sa baay faal yi ñuy setal dëkk bi defar dëkk bi Seex Muntaxa dajal sa baay faal yi ñuy setal dëkk bi defar dëkk bi bégal nga sa bopp bégal nga sa bégal nga sa bopp bégal nga sa Seex Diouf ñaanal taalibe ak soppe yëpp yàlla ngeen koy at yu bari ci barkeb sëriñ bi ak xasaayid yi balaa boobu xanaa ñuy njëg yu baax ak a tuub ci liñ bëgg a def nii nga xamante ne mosuñu koo def damaa bëggoon rek ci murid yi nga xamante ni ñoo ñu dégg ak ku ko mën ñu dajale fii addiya yi Sëriñ Tuuba dal di koy jox mag ñi nga xamante ni dañoo doon ay magi taalibe te di ñu ñaanal yàgg ci liggéey bi lool yàlla xam na ne Baye Mor bi ma fekkee ci biir démb
maa ngi doon jàng waaye sama yaram daa daw lool wallahi kon ñu ngi déglu baax ci njàng mi nga xam ne moom lañu dak te kilifa gi toog waaye dañ cee am yéen lool ñu dara tëjaleel ko magitaay yi nga xamante ni ay royukaay lañ